mbokk yi xarit yi nuyu nañ leen jaar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag ñu am mbégte bu baax a baax mbokk yi xarit di leen nuyu di leen jaar ndaxte comme ni ngeen ko xamee IM Télé mooy première chaîne bi nga xamante ne moo nekk fii si banlieue bi ba tax na ñuy nuyu képp koo xamante ne rek waxtu wi yaa ngi ñuy bàyyi xel di nuyu di jaar nag mbokk yi xarit yi ñi nga xamante ni saa su nekk dañuy topp programme ñi nga xamante ne moom mooy programme IM Télé tey nag mbokk yi xarit yi ñëw yéen seen émission bu bees bi nga xamante ni bi mooy premier numéro bi muy émission bi nga xamante ne moom mooy nañ ko waxtaanee tey nag ñuy dugg nag ci biir néegu sëy yi ndaxte tey li nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaanee mbokk yi xarit yi muy jongee ci biir néegu sëy ndaxte bu ñu xoolee li nga xamante ni moom mooy xew ci biir néegu sëy yi nekk na loo xamante ni bëri na te doy waar ba tax na tey ma ci ànd ak ñi nga xamante ni tey ñoom laa ci fas yéene àndal ci émission bi ñu fas yéene di ko faram fàccee ndaxte bu ñu nee néegu sëy bu njëkk ba mbokk yi xarit yi ñëpp xamoon nañ ni sutura moo taxoon ñu koy wax mais bu ñu xoolee tey néegu sëy yi dañ koy weer ci mbedd bi mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ba tax na tey lu bëri dina leer tey li ñuy def rek mooy damay bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Véro mu nuyoog internautes yi su ko defee ñu sama gars yëpp nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Véro maa ngi lay nuyu. Dame maa ngi lay fay comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek mu nekk suñu premier numéro nan ko waxtaanee tey fii si IM Télé International Média TV ñuy waxtaanee ci li nga xamante ne moom moo di jonge ci biir néegu sëy ci loolu la ñuy waxtaanee Dame xam naa ma bàyyi rek ñeneen ñi tàgg nuyoo après ñu ñëw ci débat bi incha allah merci. merci beaucoup mbokk yi xarit yi ndaxte comme ni mu ko waxee rek nañ ko waxtaanee la tey thème bi jonge ci biir néegu sëy moom la ñu fas yéene waxtaanee tey xam naa di ngeen gis débat bu yaatoo yaatu te am solo Karla maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax maa ngi nuyu suñu mbokk internet yi di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau comme ni ko madame Ndiaye waxee rek bii mooy suñu première émission mooy nañ ko waxtaanee nag ku ko dégg xam ni dina laal ci lépp mais tey nag dañoo ñëw spécialement pour wax ci jonge ci biir néegu sëy bu ko defee naa bàyyi sama naataango yi nuyoo après ñu dugg ci biir waxtaan bi merci. mbokk yi comme ni ngeen ko déggee jonge ci biir néegu sëy moom la ñu fas yéene waxtaanee tey ndaxte comme ni ñu koy waxee rek ndaxte gis nañ li xew ci biir néegu sëy dafa bëri lool fa laay jaar rek dugal ki nga xamante ne moom mooy El Hadj l'expert El Hadj maa ngi lay nuyu. merci Dame maa ngi lay fay di fay mbokk yi safo IM Télé International Média TV am mbégte ak kontaante si seen concept émission bu bees bi mooy nañu ko waxtaanee tey nag ñu war a waxtaan feem yi am ci biir sëy tey nag ñu war fi taxawee comme sociologue boo xamante ni bu gars yi waxee ba pare dinañ am loo xamante ni dinañ ci tënk di la jaajëfal gars yi mu bokkal plateau bi yëpp merci beaucoup kon ni ñuy def rek mbokk yi xarit dañuy ñëw rek ci grand l'entrepreneur la ñuy wax sax muy Bouna moom macha allah internet yi dañuy yaaxamte loolu mu ñuy fekk si plateau yi Bouna ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk tur ak sant ak ni ma bokkal ak plateau bi ñu ngi am benn émission mi ngi tudd ni nga ko waxtaanee donc dinañ dugg ci biir di ko décortiquer d'accord doo leen laajte ñu tontu leen. d'accord. merci beaucoup mbokki xarit yi kooku Bouna moom macha allah internet yi dañ koy yaaxamte loolu mu ñëw ci. li nga xamante ne moom mooy ci plateau bi waaye damay ñëw rek ci Véro dañuy dugg ci thème bi mooy dañuy ñëw tey ci li nga xamante ne moom mooy jonge ci biir néegu sëy mu nekk loo xamante ni thème boobu lu tax ñu andi ko mooy gis nañ actuellement nii li nga xamante ni tey moom lañ doon nëbb ci biir néegu sëy dañ ko jël léegi di ko weer ci mbedd mi parce que da ngay gis jigéen joo xamante ni li muy sekkal jëkkëram bu tëddee guddi moom lay génne ci mbedd mi dañuy gis aussi tamit góor gi nga xamante ni li mu sekk ak jabaram moom lay génne ci mbedd mu nekk loo xamante ni lu doy waar la Véro. Dame lu doy waar la comme ni nga ko waxee waaye xam nga jonge moom dafa nekk loo xamante ne daanaka ñu bëri dañ ci war di waxtaan ndax boo xoolee néegu sëy yu bëri tas nan wala yàqu nan ñàkk waxtaan moo ko waral maanaam ñàkk xam ni ngay sëyee ak sa borom kër moom moo ko waral ak ñàkk xam ni ngay sëyee ak soxna si nga xamante ne moom la yàlla jagleel ndax sëy bien vrai que kenn du ko waxtaanee ci mbedd yi kenn du ko waxtaanee tamit ci grand place yi mais nag sëy dafa nekk loo xamante ne ñaari nit ñi dencante il faut ñu xam nan la ñu war a def ba am satisfaction totale ci seen biiru néegu sëy ndaxte bu ñu amul satisfaction rek daanaka yu bëri dafay génn ci mbedd bi kon noonu mën nañ ko xamee noonu pour le moment après ci kanam tuuti ñu gën a développé non pour balaa ngaa dem satisfaction boobu ngay wax noonu ci biir néegu sëy naka la war a demee
satisfaction bi comme ni ñu koy waxee nee nañ xam nga jonge moom. boo waxee le terme jonge rek naan maanaam génnee nga lépp. jonge yemul ci ku góor yemul ci ku jigéen waaye ñun fii Sénégal dañoo am benn idéologie. bu ñuy doxee boo dee jonge rek dañuy jàpp ne jigéen rek moo war a jonge te or que sëy pour mu neex il faut que ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko seq ku ci nekk andi li nga xamante ne moom nga am. pour neexal sëy bi andi neexal sëy bi nag lu nekk da cee am bu nekkee ku jigéen ki dafay am li nga xamante ne moom mooy ay feemam yoo xamante ne da koy andi ay comme famille comme sénégalais yi ñu koy defee rek sénégalais yi autant pour moi. da ngay gis daf leen di jaral ñuy jënd loolu ak loolu drap bu bees bu génn ñu jënd drap bu weex la ñuy lal saa yi ñuy tëdd loolu moom sénégalais yi ñëpp léegi dañ koy def sénégalais yi autant pour moi. donc dafa nekk yoo xamante ne dafa bokk ci néegu sëy léegi sëyatuñu sëyu boo xamante ne ñu baal ma ci terme bi tout au début da ngay gis néegu sëy boo fa duggee boo xëyee suba teel boo ñëwee ay drap fleurette wala yenn drap yi nga fay fekk mais léegi boo duggee jeeg boo dugg ci néegam da nga fay gis ay drap yu weex tàll ak ay ngegeñaay yu weex tàll bañ nan ko ba léegi bu ñuy lal seen drap yi sax ci suba si nii wala ci ngoon bi di xaar seen borom kër yi tout blanc la ñuy def. dañuy décorer maanaam chambre bi dañ koy décorer de telle sorte que ku góor ki bu duggee rek danaan waaw qu'est-ce qui se passe te loolu dafa am solo ci sëy parce que loolu noonu mooy tax tey jii sa borom kër bi ngay sëyal bu génnee ci biti du am lu ko waar parce que góor ñu bari ñu ngi génn di uti leneen walla ñuy génn di seet leneen di am benn naan mooy comme ni ma ko waxee sànq waaw lii xaw ma ko woon parce que ki ñu koy sëyal ki nga xamante ne moom lañ ko séqal moom xamu ko te dafay jaadu nag ñuy xam li nga xamante ne moom mooy neexal sëy yi que ni muy amee ci ku jigéen ki noonu lay amee tamit ku góor ki ndax da ngay dégg nit naan man j'ai fait 40 ans de mariage ou bien j'ai fait 20 ans de mariage mais je n'ai jamais eu de satisfaction loolu li koy waral moo di suñu benn prof psychologique maa ngi koy nuyu de passage monsieur Dieng moo nu doon naan di sëy ak sa soxna guddi jot nga jékki-jékki fay lampe bi xam nga ñëw jël ko rek ne ko coq-coq rek génn xam nga loolu noonu boo parewee nag nga won ko ginnaaw tëdd nelaw xam nga yooyu noonu dafa nekk loo xamante ne day tax nit ki du am bànneexu sëy loolu la ñuy woowee persona non grata suñu prof monsieur Dieng moom moo nu ko doon wax moo tax ñu naan sëy moom bu mu ci mën a doon muy ko góor ki muy ko jigéen ki dafa war a uti ay feemam ay feem moom mooy tax sëy bi kii waaye tamit duñ ci fàtte communication aussi. daan ci kanam. merci beaucoup gis ngeen li nga xamante ne moom la Véro tijjee mu nekk lu am solo mais Bouna Véro gis nañ actuellement ne mi ngi wax ci li nga xamante ne moom mooy ci jonge ci jigéen ñi li ñuy préparé ak li ñuy def mais est-ce que jàppoo ne actuellement nii góor ñi actuellement nii ñoo gën a jonge jigéen ñi parce que li muy wax nii yëpp yaakaar naa dafa mel ni sax léegi si góor ñi lañ ko gën a gis sax que ci jigéen ñi. waaw bon Véro ni mu wax balaa ma ñëw ci damay wax jonge bi fan la war a jékki ba pare. jonge ci yaay la war a jékki ba pare yaay moo war a jàng doomam. yaay moo war a jàng doomam bu élevé ba keroog mu dem sëy loolu amatul kenn ku ne mu ngi nekk sa téléphone kenn ku ne mu ngi kii di moom dañuy bàyyi ba xale bu jigéen bi sëy ñi boole ko ay bajjeneem wala ñi boole ko ay xaritam jàngale seeni xarit yi jongo bi yaay war a jege boo demee si sa jëkkër nii nga war a sëy mais bu ne dafa am fu ma bëgg a ñëw est-ce que kon ñu jaar si digg bi est-ce que sexe rek moo tax ñuy wax sëy est-ce que sëy sexe kese moo tax ñuy wax sëy parce que jigéen ñu bëri bu naan la sama néegu sëy neexul wala neex na ñu si bëri dañuy gis ni peut-être si sexe bi rek lañ gën a concentré est-ce que sexe rek moo tax ñu naan néegu sëy bu neex. non du sexe kese bon du sexe kese moo tax ñu wax néegi sëy bu waxtaan ci la bokk ak naxtaan sa jabar ci la bokk ak jabaru aussi na waxtaan jëkkër ci la bokk jëkkër bu juumee nañu na wàcc ne na man maa juum baal ma. ñu waxtaanee ci jabaru aussi bu juumee mu ñu wax na ne chéri maa juum da nga amul waxtaan da nga amul communication sëy boobu du neex du question sexe bi mu nga fekk mu nga mel ne sa jabar bi nga defal lu la neex mais bu fekk xolam bi nekku ci ne am na yeneen des fois nga jox ko caabi clé wala nga jox ko caabi clé nga jox ko caabi kër
mais bu fekk amul xolam bi neexul ci yow du satisfait. du question sexe bi kese mooy sëy bi. comprendre léegi kale yaay ñoo war a jàng seen i doom yi ni ñu war a sëy ni ñu war a communication jamono ji ñu toll nii góor yi dafa war a góor yi dañuy war a seen i famille bi telle sorte que ñi am communication seen kër boo leen dem am jëkkër comme ni ñuy waxee papa yi aussi dañoo war a jàngal seen i doom yi góor yi nii ngay war a comporter gisoo ni may comporter sa yaay nii nga war a comporter sa jabar boo dem am jabar jigéen kenn du ko dóor jigéen boo ko nii ngay naktal jigéen nu mu bëgg ni nga war a topp nii ñu war a toppatoo jigéen ñi boo defee nii doo am problème gisoo ni ma toppatoo sa jabar yaay ba keroog ma am nay jàmm chaque fois dafa war a am benn affinité ci kër gi papa yaay ñi def ñi bëree ñi ba foo kafu ree doom bu ñuy gisee rek dañuy copier seen sëy bi mais tant que amul loolee rek chaque jour doomu papa dañuy kuloo chaque jour doomu papa dañuy nekk di kuloo chaque fois day répété loolu dañuy war a jàng seen doom ci loolu. merci beaucoup Bouna ci ni nga ko leerlee dafa am solo mooy communication bi ak aussi tamit ñuy parents yi di gën a communiquer ak seen doom yi loolu da ciy am solo surtout communication bi war am sëy mais Cissé dañuy gis ne parce que ñi ngi koy wax léegi. parce que sama introduction maa ngi koy wax. maa ngi naan dañuy gis ni sëy yi léegi dafa génn ci mbedd mi. mooy parce que dañuy gis ne tey jigéen ji nga xamante ni daanaka ni mu tëddee ak borom këram. bu génnee ci mbedd ci ay xaritam ni mu commencé ba ni muy paree la koy wax ñu gis aussi tamit góor ñi nga xamante ni ñuy tëddeeg seen jabar ba ni ñuy paree dañ koy génn ci mbedd di koy wax est-ce que loolu moo tax aussi tamit ñuy wax bànneexu sëy. waaw Dame merci question bi am na solo trop xam nga tey bu ñu waxee feem muy ku góor muy ku jigéen. ngeen sekk ko ci biir néeg ba pare nga génnee ko ci mbedd mi amatul sens. ndax tey ni ñu muuree jigéen ci sutura lañ ko muuree. ak aussi pour mu bégal la parce que bu ñu waxee sëy dëgg-dëgg mooy pour ku góor ki mu am tranquillité loolu moo tax ñu naan sëy feem yi yëpp balaa muy am mooy ku góor ki foog mu dal ku jigéen ki foog mu dal loolu moom xëy na jikko bu bon la mooy nit ku amul bàmmeelu biir te gis nga même soo xoolee sax religion bi da koy tere yeneen bi dafa ne ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nga xamante ni dafa sékkal jëkkëram ba pare génn ci mbedd mi di ko nettali wala mu sékkal li nga xamante ni mooy borom këram ba pare génn ci mbedd mi di ko nettali kon comportement bu bon la te foog naa nettali yooyu li nga xamante ni sa biir kër la yaag sa borom kër nga génn ko ci mbedd mi di ko nettali foog naa yow kenn du la respect kon du ay feem mais mbiru la boo xamante ni nit ki ñàkk comportement bu baax la ak ñàkk bàmmeelu biir loolu la ba pare tamit ñaar ñooñu di sëy est-ce que ñoom considéré nañ seen bopp ne ay sëykat lañ ndax tey yeneen bi dafay wax mu ne bu dee nit ki sexe kese la jàppee ni moom mooy sëy mu ne ñoo ko animal ñooyam li ci nekk mooy dañu war a suturaalante dañu war a dalalante aussi tamit dañu war ku nekk yërëm sa morom ku jigéen ki mën a assurer li nga xamante ni mooy mbëggeelam mu fidèle ku góor ki tamit assurer ko li nga xamante ni moom mooy yërmandem loolu nag moo leen di topp ba suñu eggee tey ci kaw lal bi ci la ñuy wax sax muy jigéen buy jur ku baax ëllëg mooy jigéen bu nangu kon nga gis ni li tax lal am tey mooy jigéen foofu la ñuy xamee nanguwaay nangu ki nekkul sa borom kër du ko xam yow tamit keneen ku nekkul sa jabar du ko xam jigéen bu nangu borom këram kese moo koy xam kon li ngay laaj ni kon loolu est-ce que am na place mbedd loo xamante ni jigéen bu nangu ci kaw lal lañ koy xamee si sutura lañ koy xamee léegi kon bu génnee ci mbedd mi baaxul. mais là dafa am foo xamante ni fa laa bëgg a ñëw. mooy dañoo gis ne xale yu jigéen ñi jonge comme thème bi loolu la jonge ci biir néegu sëy mais ñu gis ne xale yu jigéen ñi ñoom lu moo jonge boobu dañoo jël yóbbu ko foo xamante ni dafa nekk loo xamante ni dafa extraordinaire parce que ñoom dañuy dem ba jonge jamatuñu rek si seen jonge mooy ci wax ki mais dañ ciy def tey gis nañ góor ñu bëri ñoo xamante ni xale yu jigéen si seen i jonge day dem ba yóbbu leen ñu jël seen ay jëkkër di ko jox ay pilule pour peut-être pour seen jëkkër gën a mën a am force mu nekk ay danger yi nga xamante ni mi ngi si seen jonge dem na ba si ñuy def n'importe quoi yoo xamante ne après mën na résultat mën na nekk loo xamante ni peut-être fu muy mujjee day nekk loo xamante ni lu bon la quoi. waaw xam nga tey nit dafa am noo xamante ni dañ ko bindee nit léeg-léeg day fanatique mooy dafay mel noo xamante ni ci mbir ni mu koy bëggee dootul am sago. te léegi nag nit ki nag bu tollee foofu nit kooku pour nga contrôler ko dafay jafe. te bul waaw léegi. foofu laa bëgg a ñëw parce que nit bul fàtte ni nit animal buy wax la nit doomu aadama animal la boo xam ne buy wax xam nga lan moo ko wuteeg beneen animal bi mooy xel moo tax de suñu waxee ni
animal la boo xamante ni dafay wax li ko wuuteeg bàyyi ma bële mooy moom am na xel di jàngat léegi li ngay laaj pour mu bañ a nekk danger ci moom mooy foog mu ànd ak xelam. li ñu koy jox est-ce que am na effet secondaire. buñ koy utiliser ndax moom li koy jox mu utiliser baax na ci wér-gu-yaram tey am nga mën a dund ba 70 ans wala 95 ans. yow li ngay jël muy produit yooyu mu gàttal sa fan ba nga yam 50 ans wala nga yam 70 ans léegi foofu la bul xool rek tey loolu mooy ki jàppee tey sëy li nga xamante ni moom mooy affaire sexe kese moom la le prophète Mohammed paix et salut sur lui di wax mu ne bu boobaa yow yaag bàyyi maayam léegi yow loolu am tey kon daf koy yóbbuwaat nit ci affaire bàyyi ma mooy day dem ba moom day def priorité li nga xamante ni mooy sëy léegi sëy boobu lépp lu mu laaj moom daal na satisfaire boppam am na ñoo xamante ni pilule yooyu ñuy def dem na sax ba ñu egg ci ay comprimé am na ay góor yoo xam dañuy naan ay comprimé yoo xamante ni mën na leen téye ay fan yu bëree bëri pour assurer li nga xamante ni moom mooy seen góor. mais si c'est souvent jigéen ñi ñoo koy defar soit ñu def ko ci soow wala ñu def ko ci benn moo xam lu seen jëkkër di utiliser ñoom ñoo koy def jox ko seen jëkkër te duñ ko yëg. waa ku góor gi moom du ko yëg. jigéen ñi mën nañ moom mi ngi koy yëgee fi nga xamee ne mi ngi ci kaw lal bi. sentir ni kat moom joxe na li nga xamante ne moom xam na ne lii nii am na lu ci rax. yow ku góor foofu la koy centré est-ce que loolu tamit du danger bi nga xam te yaa ngi koy andi sa borom kër. waaw parce que li ngay def yow xamoo ban effet parce que nit ki lépp loo xamante ni même islam sax da koy wax mu ne bu leen jël seen yaram di ci dugal loo xamante ni daf leen di lor li tax yàlla bi muy xaraamal ay sàngara ak yeneen yëpp xam nga li tax mooy bu nit ki dugal ci yaramam loo xamante ni ëllëg daf koy lor kon ku góor ki jigéen bi lépp lu mu koy def ci ay feem war na mën a xam ni carrément sama partenaire bi ma jàkkaarloo dama ko soxla pour ay at yu bëree bëri mais su ma ko joxee loo xamante ni da koy freiné ci mbëggeel beeg ak taxawaay bi kooku yaa ngi wàññi li nga xamante ne mooy doole mais ni ko jigéen di defee tamit am na góor ñoo xamante ni dañ naan tey kii su ma ko jàppee tey ma rey ko yaa ngi comprendre ñu yan seen bopp loo xamante ni attanuñu ko yaa ngi comprendre léegi loolu ñu koy yan fekk ñoom li ñuy yan seen bopp loolu après seen musiba lay doon muy ci biir daal feem yooyu di am lépp luñ ciy def muy ku jigéen ki lu muy jox góor na fexe na ànd ak wàllu wér-gu-yaramam aussi tamit ku góor ki lépp li nga xamante ni dina ko def ci yaramam tamit bu mu topp rek bànneexu sëy bi mais na fexe tamit mu nekk loo xamante ni dafay ànd ak li nga xamante ni mooy wér-gu-yaram parce que buñ nee jonge moom jonge mooy ku ci nekk nga xam luñ la waxut looloy jonge ku góor ki bett ku jigéen ki dem def benn affaire bu extra ñëw jox ko mu bég ko mu doon surprise ci moom ku jigéen ki tamit dem uti benn affaire boo xamante ni surprise day doon mu ñëw jox ko ku góor ki dund boobu mooy tax xuloo dina am de werante dina am waaye ku jigéen ki du dem ku góor ki du saaga ku góor ki du ko dóor parce que ku ci nekk da ngay xam luñ la waxut loolooy jonge merci beaucoup Cissé si leeral yi am solo yi nga xamante ni defal nga ñu ko léegi Carla bu ñu ñëwee ci jonge parce que mi ngi ko wax léegi parce que bu ñu nee jonge du si jigéen rek lañ koy xaar góor dafa war a jonge ci jabaram bi nga xamante ni bu toogee jabaram bu toogee gisu ko sax da koy yàqamtee gis mais dañuy gis ne actuellement nii sëy le fait que ñu wax jonge rek ñu si bëri ci kaw lal ba rek lañ koy xaar est-ce que ci kaw lal rek lañu war a xaar le mot jonge non daam loolu moom duma ci d'accord franchement parler parce que comme li madame Ndiaye développé sànq ak Bouna jonge bokk na ci li nga xamante ni base bi mooy communication ak complicité boo ko amul ak sa partenaire lu bëri du ngeen ko mën di def te jonge aussi nekkul seulement côté sexe parce que jigéen da nga war a jonge sur tous les plans maanaam côté corporel am na côté verbal mais aussi côté corporel tey mënoo nekk tey jigéen ba pare doo xeeñ neex xam nga mënul nekk dëgg la xeeñ neex bokk na ci li nga xam ne tey dafay neex góor ni nga koy taajalee añ ak ni ngay waxee ak moom ak ni nga koy dalalee mais ñu bëri nag loolu lañ du comprendre pour ñoom ci kaw lal ba kese naa ko satisfaire bu satisfairewul noonu amul dëgg la tamit certes que ci kaw lal bi aussi ci sëy la bokk mais ak ni nga fay demee étape par étape parce que jigéen lan la ñu war a njëkk a ràññee ci jigéen mooy que jigéen da nga war a douce da nga war a calme loolu yëpp bokk na ci jonge parce que tey kii génn tey di dem uti sa borom kër bu ñëwee ci biir kër gi xamoo ban problème la am xamoo lan la jànkoonte ci biti tey complicité bi ngeen am boo ko xoolee da nga xam ne kii tey ça ne va pas mais bu ñëwee da nga koy dalal may ko ndox nuyu ko dalal ko lan moo xew ngeen waxtaan loolu noonu yëpp ci biir jonge la bokk mais maintenant
xale jigéen ñi jongeetuñ de mais vulgarité moo am. agressif. voilà c'est ça loolu moo am parce que pour ñoom genre seen vulgarité certes mën nga ko wane ci biir néeg bi. parce que là on est d'accord mais dañ koy fësal ci biti. te négocier dafa nekk loo xamante ni comme ni nga ko waxee tey jigéen tey bu la buggul wala nit bu la buggul fan la comme ni nga ko waxee nga ni jigéen tey bu nangoo ci biir négocier am nga koy xam. mën nga xuloo ak sa jëkkër meroo ak moom. mais heure bu la soxlaa loo mer da nga ko war a jox sa bopp. parce que loolu moom mooy déterminer à l'avenir si say doom. parce que tey lu mu metti sa jëkkër bu la soxlaa loo mer. wàccal nga jox ko sa bopp bu ngeen paree après bu la neexee ngeen continuer ci mais gis nañ ni léegi xale jigéen ñi dañoo vulgaire maîtriser tuñu seen jëkkër matuñu seen jëkkër seytaane moom mooy faral moo tax nga génn ci biti sa jëkkër xamante benn jigéen boo xam ni déggal na ko dina ko dalal nekk na seytaane bu ko defee nga ni sama jëkkër de toppatoo ma wala mi ngi may négliger fekk du lool fekk yow sa rôle defoo ko yow li ngay def mooy génn nga ci biti wane nga sama jëkkër nii lii laa koy toggal nii laa koy defal non am na loo xamante ni entre yéen ñaar la ça doit être quelque chose boo xamante ni c'est privé. certes nag di nga jonge boo nekkee ci biti di nga wax ak moom yëkkati ko bu ay xaritam ñëwee nga traité ko comme si moom roi la. parce que góor tey dafa bëgg tey nit koo xam ne jigéen boo xam ne daf koo considéré. daf koo déggal te jigéen boo xam ne dina ko mat yaay dina ko mat xarit. mais gis nañ instant bi génération bi nga xam ni bàyyiwuñu xel loolu te aussi am na góor yoo xamante ni tamit daam mooy loolu parce que. fi ñu war a féete seen jabar aussi duñ ko def. respect bi amu fa. genre ñoom bu ñu sekkee ak yow li ñuy sekkee ak yow ci kaw lal bi pare nañ tourné nañ. et c'est pas comme ça néegu sëy xat na xat goo xam ne du sexe kese. del waxtaan ak sa jabar del diisoo ak moom del ko valoriser jigéen tey bu demee sañse ba rafet bu ñëwee apprécier parce que jigéen dafa soxla attention soxla affection. léegi yow boo ko joxoo rek après dina am. lu bëri lu muy wàññi ci négocier moom mooy tax instant bi nga gis divorce yu bëri parce que incompréhension dafa bëri talu ñu communiquer tout le temps ñu ngi ci portable ñu ngi ci réseaux sociaux et c'est pas comme ça boo génnee ci te boo ñëwee sa kër ku ci nekk nag concentré wu ci moroomam ngeen di diisoo ngeen di waxtaan lu bëri daanaka di nga xam tey sa jëkkër li mooy point faible la moom tam mu xam ko bu ko defee au moins seen négocier dina mën a pimenter. c'est ça donc. merci beaucoup Carla si leeral yu am solo yooyu nga xamante ni def nga ko Véro tey maa ngi koy wax sànq si sama introduction parce que léegi sëy yi nekkoon ci biir kër yi dafa génn léegi ci mbedd bi est-ce que dina bokk ci li valoriser sëy mooy li nga sëkk ak sa borom kër wala ku góor ki li nga sëkk ak sa jabar nga toog say copine parce que dañ ko fi gis gis nañ góor ñu bëri lu ñu sëkk ak seen jabar bu ñu toogee seen ay xarit dañ koy wax gis nañ jigéen ñu bëri li ñu sëkk ak aussi tamit seen jëkkër dañuy toog seen biir di ko wax est-ce que loolu aussi parce que ñoom loolu la ñuy jàppee jonge est-ce que loolu aussi tamit bokkul ci li nga xamante ni aussi tamit danger la ci biir néegu sëy yi. danger bu rëy parce que li tax mu nekk danger yow mën nga nekk par exemple ak Carla nga ni sa copine la sa xarit la. gis nañ fi lu nekk. gis nañ fi ñoo xamante ne dañoo xam sa biir xam sa biti parce que nit bu xamee sa biir xam sa biti rek. daanaka mu dugg la day yomb. te loolu li koy waral mooy li nga wax ni maanaam bilimaale sa sëy. génnee ko ci biti dem toog ak Carla sama copine la tey moom li ma defanteeg sama waay ci lii ak lii ak lii. xaw naa ko rey kay. xaw naa ko rey instant yii. non moom bu génnee bu demee bureau man rek lay xel di xalaat Carla mu ngi xam point faible jëkkëram ak li koy satisfaire. Carla bu fekkee ne am na beneen bët boo xamante ne mu ngi koy xoolee sa borom kër. pour ñoom ñaar ñu ànd day yomb. day yomb dëgg la. moo tax sëy yu bëri ñu ngi tas ndax loolu. da ngay gis ñu naan daf ma wax daa ànd ak sama xarit dafa dem ba mu yàgg mu ànd ak sama jànq. yooyu moo koy andi. kon sëy. bañ nañ ko ba sëy duñ ko def bëccëg guddi lañ ci daam. mais am na ñu koy def bëccëg bëccëg mais wi ma ñu bëri ngay def bëccëg léegi nag. non normalement guddeeg bëccëg yëpp benn la. man nit ñi koy def bëccëg mais boo déggee ma ne. si c'est noppi boo déggee ma ne kenn du ko def bëccëg maanaam guddi gi sutuga bi moo tax kon lépp loo xamante ne dafa nekk sutuga rek waxtu génn. Cissé wax na ko sànq. mais man nag damay dem ci par exemple Carla lu mu wax sànq nee na tey jii nii bu fekkee ne jigéen góor war na mën a xam li nga xamante ne moo koy neex
si digganteem jabaram si solonam si doxalinam si waxinam. loolu am importance la. li koy waral moo di jigéen gis nga boo génnee communication teg ko fële bët day wax. comportement dafay wax. ndax sa jëkkër bu jógee fële rek ñoom tout le temps damay wax ne góor ñi des fois ñoom duñu xool seen soxna yi. man loolu je me pose la question pourquoi góor bu fekkee ne daf lay doxaan seqoo leen lu bëri loo sol mu apprécier loo def mu ne gongo waaye boo leen demee ba sëy daanaka moom yow ak morceau bi wala yow ak kii gi moom lay boole yemale. bu ñëwee ci kër gi sax pour mu nuyu la correctement sax dafay andi problème. te loolu yëpp si jonge la bokk nee naa leen jonge du jigéen kese moo ko war a def nekkul ne tey jii nii ku góor ki dafay jóge fële ñëw man dama war a jóg xam nga bien vrai que. mais yow gisoon ni actuellement ni Sénégal góor ñi gisoon ni Sénégal actuellement ni góor ñi ñoo gën a jonge jigéen ñi. non là je suis pas d'accord. yow gisoo loolu. non loolu d'accord ma daam li tax d'accord ma moo di da ngay ñëw ci kër. góor ki li muy njëkk a def moo di bu ñëwee li muy njëkk a def moo di salaamaaleykum nuyoo na dem na si ay doomam yaay ji nga xamante ne moom moo nekk ci kër gi di kur yi suba ba ngoon jot di jëntewu ko wala balaa amaana su du ko nuyu loolu am na. léegi nag jigéen dama doon wax benn point bu am importance muy jigéen bu fekkee ne dafa am lu mu soxla ci yow ku góor ki bëtam rek boo ko xoolee war nga ko mën a xam. ci lan ci doxalinam ci nam lay accueillir accueil bi rek day tax yow nga xam ne kii tey am na lu mu bëgg. parce que dafa am benn affaire boo xamante ne dañ koy fàtte maanaam dañoo jàpp ne sëy ku góor ki kese moom moo war a am maanaam envie pour sëy or que ku jigéen ki des fois dina toll foo xamante ne day am envie sëy ak borom këram. mais borom këram du am attention boo xamante ne day xam ne kii dafa am envie ci man. mais loolu dafa fekk jigéen ki jongewul. kay dafay jóge parce que da koy wone par geste mooy li ma la wax sànq nee naa la c'est pas que waxtaan nii rek moom mooy andi fee mu jóge si jigéen non jigéen bu fekkee dafa jóge dëgg bu la xoolee rek war nga xam kii lu mu wax. mais warul yam ci xool. kay am na foo xamante ne xool rek bët suñu ñaari bët yi bu dajee kar la di nga war a xam li ma wax. si ñaar ñoo xamante ne danoo bëggante si ñaar ñoo xamante ne danoo bëggante danoo nobante danoo xamante. yaa ngi may dégg bu baax buuna balaa ngaa ñëw ma yeggali sama wax. xaaral ma tontu la. xam naa da maa bëgg a tontu parce que da nga ne na. bu fekkee ku jigéen ki dafa soxla jëkkër bi dafay def ay gestes. dañoo tàgge sunna ak farata. chéri man damaa soxla sama bopp. déglu ma chéri tey damaa soxla sama bopp damaa am envie damaa soxla sama bopp. d'accord waaw amul nee na damay def geste. non yooyu na déglu ma véro parce que kër sa bopp yooyu war a deñ. war a deñ ci néegi si déglu ma waxewuma kersa buuna waxewuma kersa dama ne déglu ma bu baax ma wax la li ma wax dama ne en dehors de la communication. dama wax lu leer dama ne en dehors de la communication maanaam sëy maanaam sa digganteeg sa borom kër nekkul ne verbalement kese ngeen war a mun a xamante ba si sa doom bi nga jur am na bët yoo xamante ne boo ko xoolee war nga xam ni nga koy xoolee leer na bu dee jigéen bi nga xamante ne moom dafa yow borom këram ñu am complicité bëggante xamante amour boole leen tey jii boo jógee wàcc fee ñëw ci kër gi rek su ma la xoolee rek wala nga xool ma rek war nga xam li ma bëgg ci yow sans autant que ñuy communiquer déglu lu baax li ma wax dafa am importance waxuma la ne communication wala rus sa jëkkër dafa am non jëkkër boo ko rusee maanaam daanaka doo mën a def ak moom li nga bëgg a def ak moom parce que te jigéen warta rus borom këram ci ban kàddu la ko war ci ban côté la ko war a rusee maanaam ci côté kilifteef ci côté boo xamante ne tey jii nii jigéen da nga war a am kersa si góor loolu waxuñu ko waaye sa borom kër yow ak moom kersa amatu fa parce que lan moo tax kersa amu fa boo fa dugalee kersa rek daanaka sëy bi day xaw a des lu bëri parce que te li nga bëgg a wax doo ko wax li nga am envie def ko doo ko def li nga am envie waxtaan ko ak moom doo ko def est-ce que comprendre kon kersa baax na trop mais nag néegu sëy yi il faut ñu koy neexal bi ca lal la maanaam am say clé yu baax yoo xamante ne tey jii sa borom kër bu jógee fee ñëw day xam ne tey jii nii moom fekk naa fi day yàkkamtee ñibbisi parce que danaan man la may fekk sama kër moo ma gënal fuuf la may gis sa mbedd ba jigéen ñi est-ce que amati nañ clé bien sûr clé yu baax yoo xamante ne tey jii nii
boo ko gisee si man wala nga gis ko ci Carla doo ko uti feneen dëgg la jigéen dafa war a am feem yi ci lan la parce que góor ñu bëri fu mu nekk nii wax nga ko sànq ne nga ne góor ñi léegi ñoo gën a jonge jigéen ñi léegi imagine jigéen bu jongewul yambar ba mel ni man nooy def fii la ñu lay takkal ñaareel nga naan daf maa war ak daf maa kii fekk yaa jongewut jonge moom ci biir ci biti ca néeg ba ca kaw lal ba wuyu ma moo xaat la leneen même booy togg wala ngay taaj ndékki sax dangaa war a jonge ndékki boo koy taajal sa jëkkër sa borom kër benn dimanche mu nekk fi dimanche rek la am ak yow boo xoolee dañuy liggéey vendredi lundi ba di samedi dimanche kese lan am ak yow booy taaj sa ndékki defal say kii say sër yu baax xam nga teg si say kii bu la neexee sa ngay wéy di ko feccal loolu dafay neex bu toogee bureau lundi bu ñibbee yow rek lay xalaat du xalaat keneen te xelam du dem ci keneen jonge dafa baax nit foo nekk da ngaa war di jonge comme na mbokkee xar yi dégg ngeen ko jonge dafa baax nit foo nekk da nga war a jonge waaye yaar naa actuellement nii Sénégal gëm naa ni jigéen ñi est-ce que góor ñi gëñu leen jonge bu na yaa ngi am li nga xamante ne yaa ngi ko doon wax Véro mais actuellement nii maa ngi ko wax est-ce que góor ñi gëñu ñoo jonge jigéen ñi bon Dame ni ma gisee ci mbir mi góor bi ñoo gën a jonge jigéen ñi parce que jamono ji ñu toll nii góor bu bëgg a jigéen ñi rek comme yow sànq maa ngi waxoon Véro dafa dindi affaire rouge nee na affaire kër sax parce que am na jigéen yi bari dañuy seey seen jëkkër mais dafa am limite comprendre so boo leen seey ba pare rek limite boobu dafa war a deñ tey ji déggul ma tey ji man su ma soxla jigéen bi demee ñu ma def geste yi wala ma waxu ko tey dama soxla sama bopp dama am directement nga koy waxee man damay woo téléphone dama koy woo chérie prépare-toi nga rakas nga sangu ba mu set damaa soxla sama bopp dama laa soxla ma la may dara waaw tey dama ko waxal chérie bébé tey maa ci yore dama dem jënd ket bu baax nga sangu nga parfait nga def lu ne nga cuuraay kër bi ak sama culotte bi ma bëgg préféré bi nga génne ko nga teg ko matelas bi dara bi neex bi nga teg gën yëpp teg ci matelas bi tey du ma la may dara est-ce que comprendre ni ma mais buuna loolu mooy neexal sëy yaa ma dégg daaw mais ma ñëwee rek su ma ñëwee rek na fekk préparé na à l'avance jigéen ñi sëy dañ koy préparé jigéen à l'avance wala balaa ngay génn dem liggéey da ngay wax booy tey préparé tey du ma la may dara de tey quand même guddi dafa war a neex yow nii nga koy wax nii la koy waxee guddi dafa war a neex loo bëgg a togg reer yàpp war ma ginaar du guddi dafa war a neex comprendre bu ñëw nee na non loo bëgg ma indaale la shawarma wala pizza bu ñëw loo bëgg ma indaale guddi tey dafa war a neex loo mel ni defal ma ko loo bëgg rey ma du ma la may dara mais ci seen jigéen ñi dañoo am limite dañoo am am ne benn genre limite yi dañoo wuru seen jëkkër wala dañoo am luy demee ñuy am accès parce que góor bu amee benn accès daf koy wax a jëkkër wala daf koy def geste mais jigéen bu amee weekend rek fii lay tagge geste war na kii comprendre daan lu mu gën a kii tuuti jigéen bu salte léegi jigéen ko bu salte rek nu mu amee appétit sama appétit day mel comme zéro boo salte appétit bi nga wala damay am 100 degré day ñëw day wàcc ba 10% bi dama bëgg jigéen bu set amul jigéen bu rafet amul jigéen bu ñuul ab jigéen na jigéen na set na set yaram dara bi set néeg bi set lépp set mu ñëw mu toppatoo jëkkër mi bu ñëw la première des choses mu jëkk def mu set jëkkër mu ñëw mu jox ko ndox mu sangu mu set parce que am na yeneen jigéen ñi dañoo set de dañoo set bu jëkkër bu ñëw mu jëkk jox ko ndox bi set génne pat brosse yépp set mu waxoon na ne waa tey jii nii laa lay préparé am na yeneen jigéen ñi tàlluñu loolu jëkkër bi day dugg salaamaaleykum xoolal portable lay nekk di lijjanteewu tey jii boo sa jëkkër bu xëyee dem takk beneen jabar yaay kaas ne non sama jëkkër wo fii lay yamante wala ñi see mbaa ñu takk jànq yi sax mbaa ñu takk jànq yi ndax jànq yi ñoo leen di toppatoo ci biir kër gi waaw yow sa caleçon lan nga mën a jox sa jàng pour que mu fóot ko sa caleçon borom kër ko sa caleçon borom kër lan nga mën a jox jàng pour que muy fóot léegi bu koy fóotee léegi borom kër mu gis ko mu koy fóote day xool kii gis naa sa xel góor dafa sensible bu gisee dara ci jigéen rek xel bi day nekk ci jigéen boobu comprendre bu gisee jigéen bu jéem a serme ak loo mutu doon boo jéem a serme góor gi rek day xel bi day nekk ci yow muy doon njànga muy doon sa cousine muy doon sa jarbaat góor dafa sensible
laa ilaha illallah. est-ce que comprendre dëgg la. waaw yow Bouna. wax na lu am solo. mais daam góor dafa sensible ba dafay laal loo xamante ne waxu koo laal. bu ñu normal yu. ah. ça va sëy léegi sëy yu bëri day tas pour lan la. gis nga dóor sëy na seggu na ak sama jàng. wala seggu na ak sama njarabaat andi naa ko kër gi. parce que sama njarabaat yi xam na ko faiblesse say góor gi. léegi muy woon nga taat bi di pompe di woon taat bi woon nga nii woon ko nii. ko góor gi xam na bu ko gisee. day jéem a ut dara ci moom. des fois jànq yaa koy def espérer nag. jàng bu ko defee espérer yow. da ngay gis góor ci jigéen koo xamante ne dafa jonge ba sonn. waaye ku góor ki du ko xool ma ngay xool taatu jànq ja. Véro lan nga mën a bàyyi jàng di dugg sa néeg di nettoyer yow da ngay accepter loolu. loolu c'est pas normal. loolu moom duma ko def yow ak loo mënul liggéey man moom sama néeg moom. jàng warul nettoyer sa néeg. jàng warul rakas silip war ma condition sa jëkkër waru ko def. sa dara yëpp jàng warul dugg sa néeg. la laa la sant liggéey toog rakas kale. même togg sa am na nu mu fay demee man. sama borom kër moom maa ngi merci beaucoup am naa ñaan kii waaye. damay ñëw ci Cissé yaa naa ñoo déggandoo waxtaan bi ah. ndaxte maa ngi wax léegi Bouna. gis nga bu ñu xoolee tey ñu ngi doon wax jonge xëy na bu ñu ko naan wax bu njëkk bu ñu xoolee ñu si bëri si jigéen ñi lañ ko doon xaar. mais jàppoon ni léegi actuellement ni si biir néegu sëy yi góor ñi ñoo gën a jonge. waaw tey boo ko xoolee loolu mun nañ ko dëggal ndax boo xoolee tey sëy yi soo ko jàngatee góor ñi ñoo dàq muñ. fi mu toll nii que jigéen ñi. ndax ñooy comprendre lu bëree bëri. di nga dem tamit beneen côté nga gis ay jigéen yoo xamante ni ay jàmbaar lañ. ñoom tamit mën nañoo muñ. mais tey boo xoolee góor ñi boo leen doon defal tey di leen defal sondage danga naan ñoo dàq muñ li ñuy dund seen biir néegu sëy te ñu mënoon leen satisfaire te satisfaire leen. ba pare mënoon nañ génn defi leneen mais ñu toog pour rek suturaal ku jigéen kii pour téye ko. am na ci tamit ci jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dund lu metti bëgg góor sonn ci moom mais ku góor ki moo infidèle. moom mbedd mi rek moom xoolul lu baax xoolul teraanga buñ ko defal mais moom daal mbedd mi. te tey damay wax ni feem bi ngay wax ni tey balaa muy am dëgg mooy foog ñu taal ko. mooy foog jàmm am seen biir. damay wax ni góor bu jóge dëgg-dëgg warul fanaan ak jigéen ci lal kii tëdd fële ñu ne dañoo xuloo ci guddi gi. balaa fajar gi di xar. xuloo boobu war na mën a jeex ci guddi gi. ku góor ki war na ci bañ a bañ dara. même ku jigéen ki bu nangoo continuer téye boppam na def ay feemam ba neexal ku jigéen ki. parce que bis bu bàyyee première histoire boobu mu daw ñu fanaan ba suba teel. defalu ko ndox mu sangu. waxuñu lijjantilu ko defalu ko café muy naan bu muy xëy suba si. loolu day indi benn point ci wàllu sëy pour yàq ko. léegi loolu mooy continuer ñu juboo tey ginnaaw suba ñu xuloowaat day fekk defoon nañ ko démb. léegi ci biir feemu góor mooy na fexe soxnaam. ba mu fanaan ak moom guddi tant que ñoom ñaar ñi ngi nekk ñoo xamante dañu xuloo. Carla dafa wax lu am solo mooy jàmm góor ñu bëri yor nañ soxna. mais xam nga nan la leen beneen jigéen nangoo mooy dañu fréquenté benn jigéen bi ñu jaxasoo seen sëy. xamatuñu fi ñu jëm benn xale bu jigéen récupéré leen. bi mu leen récupéré jàmm bi mu leen may ak dal bi mu leen may loolu sëy dox seen diggante. loolu mooy gis nga naan waa ji jéng na waa ji dugg na fii génn na fële parce que góor comme xale. góor ku ko nax rek la bëgg. góor moom comme xale ku ko nax la bëgg léegi bu gisee jigéen boo xamante ni daf ko jàmmal góor moom da ngay gis sax dootul dem fële fu mu am jàmm lay dem. ba pare tamit beneen bi maa ngi dégg sànq Bouna di ko wax lu am solo mooy jigéen boo xamante ni yow benn sër ba nga soloon 7 heures du matin. wala benn tubéy bi ngay sang bi ngay toggee ak sa benn tiset xam nga li gën a garaaw mooy jigéen yow boo demee sax yow si say feer ak jonge bi nga war a def nga sol sa robe bu baax boo demee bay taal añ di doxantu ci waat bi di dugg ko génn di dugg ko génn ñu xam ne kii saf na sax li muy togg xaw na saf tuuti waaye nga sol tiset sol sa benn tubéy wala nga sol sa tiset sol sa benn sër léegi yow loolu mu pare nga ñëw sa xeeñaay su xun yow sa ënnaay nga ñëw taajal ko aj yow sax demoo sangu def benn dole danaa tuuti xaw a saar mi sa jëkkër tuuti ni nga koy tey gis na góor même bu dee day añ 16 heures sax 15 heures ni ngay orné affaire yi tegal ko nii
arrangé la affaire yi. añ boobu loolu rek suurloo na ko ndax jonge feem yooyu nga ko tegal rek. moom d'ailleurs day sawar loolu mooy téye góor mooy tax bu génnee ci mbedd mi mooy góor ñi nga xamante ni suñ génnee ci mbedd daam sawaay yow de temps yi gisuñu la yow de tàppet madame moo tax mënu maa génn. fekk si biir kër gi madame daf ko occupé ci benn palaatu jonge boo xamante ni jàmm la waaye fu ñu toog yaa ngi wokkatu yaa ngi kebetu yow waa ji yow yaa ngi xultu yow jàmbat bu nekk yaa ngi ci ordonnance ba mu fàtte woon daaw nga bëgg ko fàttali ren léegi ku góor ko da lay jëpp. mais Cissé xam nga bon émission yu mel nii souvent bu koy waxtaanee xam nga tabu sans tabu quoi. oui. parce que souvent ci biir néegu sëy yi parce que da ngay takk jabar. moom amaana peut-être relation sexuelle bi. loolu day nekk loo xamante ne da koy bëgg. lu mu bëgg la moom loolu lu ko neex lu mu bëgg la. mais amaana yow ku góor ki. yow loolu da nga ko koy xañ amaana yow loolu neexal te yaa ngi koy wax sànq si biir néegu sëy. yow ku góor ki ni ngay soxlaa sa bopp sa jabar noonu lay soxlaa boppam. parce que tey nit ku nekk xëy na ak ni mel. tey da nga am jabar wala nga am jëkkër moom. sexe da koy bëgg quoi loolu dafay nekk ci moom. mais amaana yow da nga koy xañ te pourtant yow xañ boobu nga koy xañ. yaa ngi ko koy yaa ngi koy gaañ. te pourtant loolu moom lu mu soxla la. mais souvent tamit problème yu bëri ñuy gis si néegu sëy souvent yooyu dañ koy gis te pourtant nag sa jabar wala sa jëkkër lu mu soxla da nga ko war a jox ba mat set. waaw xam nga tey suñu waxee tey affaire sexualité pour satisfaire libido. loo xamante ni muy ku góor ki am lu mu sentir. pour ñu satisfaire libido bànneexam. ku jigéen ki tamit en même temps ñu mu ngoog moo da nga gis ni islam dafa ubbi ay bunt dafa ne ku góor ki jigéen ñi seen yére lañ jël leen ci ngeen sol mooy mu ubbi leen benn fenêtre boo xamante ni yére xam nga dafa grave. mais góor gi taxaw naan man semaine bu nekk benn yoon laa si def rapport sexuel wala jigéen ji taxaw naan man semaine bu nekk benn yoon wala ñaaroon laa si def rapport sexuel mais boo tax yow nga existé sa man lii laay def. waaw est-ce que sa partenaire yow loolu nga def loolu nga existé sa bopp. waaw ngeen lii mooy am est-ce que moom loolu. léegi foofu laa doon jëm xam nga islam dafa ne jigéen ñi seen yére la xam nga bu ñu nee yére dafa graaw. dañ koy paase te doo ko dagg. da nga koy toppatoo te doo ko dagg da nga koy fóot saabu bi gën ci saabu. mu ne tamit yéen tamit jigéen ñi góor ñi seen yére la jël leen ngeen sol kon d'ailleurs commencé na benn simmeekaay madame Ndiaye mi ngi doon wax sànq naan noo guddi moo ëpp sutura parce que yàlla dafay wax ni wa ja'ala layla libaasa wa ja'ala nahaara ma'asa mu ne dama def guddi gi mu nekk li nga xamante ni mooy mbàjj mooy lu bëree fa xaj mu ne ma def nag bëccëg gi mu nekk ay activité yaa ngi comprendre léegi nag côté boobu ku góor ke ku jigéen nga ñooy xool yan moment la ñuy gën a sentir seen bànneex léegi comme li ngay wax nii muy problème mu sexe yi yàlla dafa ne góor nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harsakum annaa shi'tum mu ne jigéen ñi seen tool lañ jël leen si tool yi ngeen bay fu mu leen neex ak nu mu leen neexee ba pare mu utal la ay frontières yi ngeen war a am est-ce que kooku limité na la ci yow benn yoon laay def ku góor ki heure bu ko soxnaam soxlaa daf koy satisfaire ci nu mu ko neexee li yàq sëy nag léegi mooy góor bi nga xamante ni lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax mu ne góor bi nga xamante ni moo gën ci bon ci góor ñi mooy góor bi nga xamante ni dafa ñëw rek ak soxnaam ñoom ñaar période rek mooy mat ba tas mu ne non mu ne dafa war a nekk ak moom sonal ko foo ak moom dem na sax bu ne foo yi terewuñ ko mooy nit kiy foo ak fasam wala muy jàngal doomam ni ñuy fittee ak ki nga xamante ni dafay foo ak soxnaam ba yaramam tàng ñu doog cee yegg parce que sëy moom bu amee lu tax ñu am mooy ku góor ki mu sentir ni carrément yëg na boppam ku jigéen ki mu sentir ni carrément yëg na boppam mais am na góor ñu bëri yoo xamante ni duñu xaar jigéen loolu nag loolu lu muy indi ëllëg mooy infidélité mooy sa soxna mun na rëcc ëllëg bu rëccee dara mun na ko dab bu boobaa yow mun na la xeeb moo tax ku góor ki dafa war a fexe lu mu am faiblesse mu fexe bay xaar soxna mu yëg ni carrément mun na ko sax poser question mbaa yëg nga sa bopp mbaa def nga lii mbaa def nga lii mbaa def nga lële li muy def nag xam na ko li muy yëg parce que après bopp bi stress bi mu am ak li mu yenn woon da koy waaj gis nga même bu ko joxul dépasse sentir boobu mu sentir ci bopp na nga gis jigéen mu ne la sëy naa 40 ans ak sama borom kër mais musuma am plaisir musuma am bànneexu sëy am na jigéen ñoo xam ne sax daf leen yóbbu ci lan mooy seen jëkkër bu leen jegee dañuy daw ndax dañuy jàpp ni rapport sexuel dafa metti léegi nag ku góor ki mooy entraîner li nga xamante ni mooy soxnaam ku jigéen ki tamit bu dee ku góoram yàquwul ci sexe moo ko war a tamit yàq
parce que li ñuy protéger mooy mbedd mi. mais si c'est foofu dafa am il faut que mu am benn question boo xamante ni dina dugg. parce que dañuy gis ne léegi couple yi nga xamante ni tey. li ñuy gis tey li ñuy gis tey ci film yi. ñu koy sëyee da ngay gis couple yi seen bopp noonu la ñuy sëy mooy li may wax sànq rek xale yi jigéen léegi dafa dem ba le mot agressif. dañ koy dugal si biir néegu sëy mooy tey sa jabar ngay sëy ak moom ginnaaw xam nga ngeen def façon bu nekk te pourtant si biir néegu sëy jàngal nañ la. fi nga xamante ni foofu nga war a yem ak sa jabar mais xale jigéen léegi dañoo gis ni dañoo jéggi foofu mooy lu leen neex rek lañ jàpp noonu la ñu war a sëy. waaw c'est que xam nga li ma doon wax sànq rek daam mooy nit ñi dañu topp mode te boo toppee mode di ko seetaan wala nga bëgg koo jëfee bu yàggee bàyyi ma ngay doon muy animal. parce que dootoo xam fi nga jëm nit sooy root da ngay root fi ndox ma di balle parce que tey néegu sëy nekkul sexe kese. sexe dafa nekk benn moment boo xamante ni tey nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu ne ku góor gi bu génnee si mbedd mu gis benn jigéen bu ko frappé mu ne bu mu ñàkk fayda ba jigéen boobu muy sekk ak moom ëllëg mu ko yeb wala muy yeblu soxnaam mu ne na delluwaat ci kër gi même bu ko fekkee muy taal di añ mooy ni ko buuna waxee sànq islam moo ko wax mu ne ko kaay dama laa soxla bu ñëwee mu def ak moom ba xelam dellu si buntu bële naroon tijjeeku fekk moom tëj na ko yaa ngi comprendre léegi nag ku jigéen ki ku góor ki jigéen bi war na nekk saytaane foog tamit lal bi ku jigéen ki nekk saytaane góor góor bi su paree si soxnaam dafa war a sentir ni carrément sama soxna si lu ma doon xaar beneen jigéen fattul sama bët aussi tamit ku jigéen ki bu paree ci borom këram dafay wane ni moom kese moom moo fi mën mais xaarante moom foog mu am ku góor ki foog muy xaar soxnaam mu yëg ni sentir na boppam ku jigéen ki tamit foog muy xaar ki nga xamante ni mooy borom këram mais loolu bu amul eenalante jigéen bi sax mën na la jéppi yow mën nga def li ngay def ba pare tëdd di nelaw di xaran ku jigéen ki mën na la jéppi ndax li gën dafa day mel ni affaire bi intérêt la mooy yow def nga sa intérêt jeex na waaye moom yaa ngi ko bàyyi waaye léegi yow bànneex boobu mu war a sentir te sentiru ko fan la koy sentir te yow yaa ko war a satisfaire. merci beaucoup Karla yaa naa ñoo déggandoo débat bi am na solo Cissé tey comme ni mi ngi koy wax léegi nii parce que gis nañ actuellement nii ci biir néegu sëy yi dafa am yu bëri loo xamante ne da cee manqué mooy tey soo gisee mi ñuy wax ni doxaan gi di bëri ci biir néegu sëy yi wala nga gis góor ñi nga xamante ne xëy na toogatuñu seen biir néegu sëy mooy liñ fay xaar liñ fa doon xaar wala liñ fa yaakaaroon nekkatu fa. oui daam loolu moom dama koy souligner ndax loolu instant bii nii je peux dire que moo fi bëri carrément parce que góor dafa nekk nit ki nga xam ni dafa tactile te jigéen ñi instant bii nii comprendre luñ loolu boo nekkee ak góor bi nga xam ni dafa tactile tey dafay soxla tey. boo nekkee ko pour ñi seetaan mën a xam tactile boobu décortiquer ko. mooy la. maanaam góor bu tactile tey mooy ki nga xam ni bu ñëwee wàcc na. exemple bu ñëwee rek automatiquement day bëgg accolade jabar ji du koy bëgg am xaas tu vois léegi bu fekkee yow ku jigéen ki amoo boobu habitude da nga réticente automatiquement yow ku góor ki yaa ngi koy freiné de un léegi de deux na bu fekkee dafa dem ci biti mu gis jigéen boo xam ne moom bu ñëwee automatiquement day daw câlin ko def fekk ko des bises yow kooku mi ngi commencé di am sa jëkkër nànk-nànk léegi nag jigéen ñi ñoom loolu lañ dul comprendre te góor ci biir néegu sëyam dafa soxla jigéen bu vulgaire jigéen bu vulgaire mooy maanaam tey yow tey sa jëkkër tey comme ni ko madame Ndiaye waxee tey bu la soxlaa automatiquement danga koy xam même des fois sa jëkkër mën na bañ am sa envie mais yow ku jigéen ki am na say fem looy def parce que boo nekkee seytaanem da ngay xam noo koy manipuler tey jii ni mën na dem liggéey nga sol sa lu rafet nga photo nga woo ko bindal ko ci des mots romantiques maanaam fi mu toog moom automatiquement mi ngi liggéey de mais xelam day nekk ci yow lan lay gis mooy mu yàkkamti mu wàcc wala même bu jaree tey nga fekk ko tey bureau nga yóbbul ko añ am na petite préliminaire yoo xam mën nga ko may foofu boo ko mayee automatiquement 15 minutes c'est pas trop nga ñibbi sa kër daam kooku par force da lay xalaat jigéen na urul ay ni ñoo taxaw ci kanamam du ko lijjanti parce que yow xam nga nooy manipuler sa jëkkër bu ñëwee aussi ci biir négocier bi tamit dalal ko boo ko dalalee ba pare am na ay préliminaires yoo xam ne war na fa mën a am mooy lan tey nit sa jëkkër da ngay xam nooy fooy ak moom comme li ñuy naan fookaay da nga koy maîtriser bu ngeen defee préliminaire automatiquement am na point sensible yoo xam ne boo fa touché sa jëkkër xam nga ni automatiquement que fii laal nga ko ku góor ki aussi idem jigéen da ngay foo ak moom ci kaw jigéen boo xam tamit dafa set
parce que am na jigéen yoo xam ne tey bu ñu gisee seen baax ba pare bu ñu paree au lieu que ñu defaruwaat duñ ko def parce que tey bu ñu demee tey ba génnee tey ay muscle altaxara parce que loolu xam nañ ko ci l'islam loolu tey jigéen boo paree ba nga gis sa mbaax da nga ko wax utiliser parce que toll nañ fi nga xam ne tey góor mi ngi flirté ak yow bu fekkee yow tey sa haleine neexul yow ku góor ki de un comme le bu bu nekkoon 100 wàcc na te aussi am na feneen foo xamante ni mën na fa wàcc comme li daam di wax li ñuy gis ci télé yi et tout man li may condamné mooy tey jigéen mën nga defal sa jëkkër position bu ne parce que day fantasme mais bul di sodomiser sa jabar parce que sodomiser loolu animal yi ñoo ko moom ñun buñ demee tey ba toll foofu tamit man je me dis que dañoo dem ba jàppee suñu bopp animal wala di jaay ay jonge ju xajam non nit mën na fantasme mën nga ko defal n'importe quelle position amul problème mais aussi dafa am loo xam ni ñun moomuñu ko te tamit buñ ne tamit que damay jonge damay vulgaire ma def lu ma neex non parce que foofu amaana bu fa doom juddoo ni nga bëgg tey mu mel du ko mel non mënul nekk daam li may wax tout le temps ma ni instant bi ni góor ñi ñoo gën a jonge parce que instant bi ils sont hyper tactiles et ils savent comment jouer avec kooru seen jabar en fait dañ koo xam mais jigéen ñi nag maîtrise boobu lañ amagul moo tax ku góor ki bu demee ci biti gis ko ci beneen jigéen xam na ah kii jonge na tey bu la neexee nga ñëw à la africaine beneen jour nga ñëw nga def comme genre sa minette écolière beneen jour lan moo tax tey ñuy génne tey ay nuisette doo ko utiliser chaque jour je suis d'accord mais am na nooy accueillir tey sa jëkkër ba yow nga mag ko seetaane ba fu mu toog du xalaat kenn ku nee na jonge dafa téye góor ba du ba mu tax du takk ñaare yaa ngi nax sa bopp li ëpp importance mooy yow mag ko seetaane dina am 4 femmes mais bu waree ay ci yow dafay yàqamti ndax ku yaakaar ni nag jonge que mën na tax tey ku góor ki bañ a dem takk wala mu bañ a infidèle yaa ngi nax sa bopp parce que góor il est naturellement infidèle mais nag li la mën a démarquer ak ñeneen yi mooy maîtriser sa góor mag ko seetaane xamal li mu bëgg soit tactile soit sa langage corporel aussi na ci joué bu baax man c'est ce que je me dis daal. merci beaucoup mbokk yi xarit yi yaar naa émission bu ñu koy topp fii ba suba du jeex ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek nañ ko waxtaanee nii lay demee saa su nekk ndaxte macha allah gis ngeen tey thème bi nga xamante ni moom lañ andi ndaxte Carla wax na ko si biir waxam jonge bu yaakaaree ne rek dina tax góor du takk ñeenti jabar moom da ngeen di nax sa bopp li am solo rek mooy yow ku jigéen gi. fexeel nga mënee sa boor ba sa jëkkër nekk sa seytaane loolu rek mooy l'essentiel bi ba bu ayee ci yow rek yaa xam te ñëw loolu mooy l'essentiel bi waaye damay bàyyi rek mbokk yi xarit yi ki nga xamante ni parce que ñi ñuy wax nii li ñu amanti waxtu jeex na damay bàyyi rek ki nga xamante ne mooy Véro mu joxe mot de la fin. waaw xanaa di jaajëfalaat ñëpp rek di dëggalaat bu baax a baax rek li Carla wax aussi maanaam jonge taxaw terewul góor def lu mu bëgg a def góor bëggee def lu mu bëgg a def da koy def waaye li am importance moo di tey jii sama borom kër ñëw na ci man dinaa ko occuper ba du xelam ak xalaatam du nekk ci keneen ku dul ci man te bu demaatee tamit man damay mel ni que nekkatul ci man sama xel ak sama xalaat dina nekk ci moom certes parce que dama ko bëgg mais nag dinaa xam ne mu ngi ci keneen waaye dinaa def de toute sorte de telle sorte que tey jii buy ñëwaat ci man day yàkkamtee ñëw comme ni nga koy waxee ci message ci waxtaan ci photo wu def say lippaleef yu baax comme ni ko Carla waxee léegi sol say solin yu rafet envoyé ko ba. lippaleef mooy la ñuy diw ci tuñ. ah waaw da ngay dégg ba mu niin dafa ba mu baax comme ni ko Bouna waxee rek. bañ a xeeñ di xeeñ lu neex xam nga xeeñ ak xeeñ lu neex dafa am. da ngay xeeñ lu neex saf jigéen ndax jigéen tamit il faut que nga saf jigéen pour mën a saf sa borom kër waaye loo nekk jigéen ak loo rafet te doo defaru doo sol lu baax doo sol lu set sa borom kër lu mu la bëgg bu génnee ci biti gis leneen loo xamante ne lu set la lu baax la lu rafet la ngay togg surtout si togg fa la lay bàyyi du ma sa añee sa kër boo ko waxee mën la añ naa feneen kon foofu laay jaar rek tàggatoo ko ami téléspectateurs yi ñu doon seetaan ci IM Télé International Média TV ñu nekkoon ci seen émission nan ko waxtaanee muy nekkoon suñu premier numéro tey jii nii fii ci IM Télé International Média TV ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di madame Ndiaye soxna Diarra Bousso moom kooku moom jigéen bu mën góor la maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn di wax beneen yoon incha allah ak beneen thème
ci nan ko waxtaanee merci. merci beaucoup Véro ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom nga tëjee Bouna ma bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin. mot de la fin mooy Dame bon alhamdulilah émission bi neex na comme ni ñu jotee waxtaanee rek. et puis jigéen yi nañ jàngal seen doom comme sama première question bi. ni ma waxoon loolu laay ñëwaat. nañ jàng seen doom sëy ci biir sëy nañ jàng seen doom yi biir sëy bi bu ñu bàyyi seen doom yi mu paroloo. nañ jàng seen doom ci biir sëy bi bu ñuy jàng ba pare nañ jàng ni toppatoo seen jëkkër toppatoo amatul daam même dañuy xool même tubaab bi sax gars yi suñu doom yëpp dañuy copier tubaab bi sax dañuy toppatoo seen far yi dañuy toppatoo seen jëkkër yi dañuy toppatoo seen jëkkër yi. sa jigéen loo ko mere comme Karda ni mu woon loo ko mere bu la soxla wàccal sa bopp nga jox ko. du la wàññi dara doom bu diggante boobu am doom day doon doom bu barke. mais sa jigéen yi boo gisee jigéen yi may boppam jëkkër bi rek daa am lu mu soxla. daa am lu mu soxla. daa am xaalis la soxla wala daa am lu mu soxla naa ko jéem a naktaanii rek pour que ma may boppam mais bu la meree du la waaje day aju wala day wala fii ngay fote ngay fanaan man ma tëji ci biir. ñuy waxtaan seen doom yi ñuy toppatoo seen jëkkër yi. et puis jigéen dafa war a set daam encore damay dolli jigéen dafa war a set mën nga wax dëgg yàlla ak lu rafet boo setee yaa ngi keeñ yaa ngi munu kii. loolu tam la waaye. dafa war a set. man maa ngi nuyu kenn ku nekk tur ak santam ñuy nuyu suñu techniciens yi baax li salaam ak Ami d'accord ñu ngi leen nuyu. ñu nuyu yow nuyu Cissé nuyu Karla. yàlla prochaine émission bi mu gën a kumb ni mu gën a neex. merci beaucoup am na solo mu nekkoon Bouna macha allah li nga fi wax am na solo trop damay bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Cissé mu ñëw ci mot de la fin. waa Dame merci émission bi amoon na solo di wax ni Karla ak madame Ndiaye comme mooy seen premier numéro. nañu ko waxtaanee amoon na solo trop ak Bouna ak suñu techniciens yi Amir ak Lil Salam li may wax rek mooy. muy góor muy jigéen nañ bàyyi mbëggeelu sauvage. mbëggeelu sauvage baaxul mooy fatt sa jabar di contrôler téléphone am bu taxawee góor xamoo ni sax càmmiñam la démb nga commencé si indi fiiraange ba jéppante am ku jigéen ki tamit sa jëkkër bu wàccee nga commencé vérifier téléphone am xale bu jigéen bu mu waxtaanal xamoon ni ndax camarade de classe am loon wala am di jàmm la wala dañu commencé liggéey nga commencé si détails yooyu wax ko ñeenti at wala nga wax ko juróomi at wala nga topp di ko wax bu ñuy reer yaa ngi koy wax booy teg ndékki yaa ngi koy wax feem yooyu nag ñuy wax ci biir sëy kon kenn dootu ko tal parce que feem buy am dañ koy tal léeg-léeg nag mbëggeelu sauvage mooy bëgg góor ba ne dootoo gis dara waaye mujj gi da ngay siis ay nit ci moom su ko daam jegee nga xuloog daam xuloog moom suñ nee lan moo waral seen coow ay détails yu ñàkk fayda loolu nag day tax te jéppante day am gis nga góor loo ko bëgg te fatt nga ko mayoo ko jàmm bu yàggee dootul gis say feem loolu mooy indi infidélité benn xale bu pare lay dajeeg ci mbedd mi xale boobu tamit jël ko beneen bi madame Ndiaye wax na lu am solo mooy dafa mel ni sëy yi léegi après bu ñu sëyee dootuñu talante mooy doxaan bi mooy gën a neex da ngay xëy chaque jour di nga ko woowee miel di nga ko woowee su di nga ko ku jigéen ki dina ko woowee papousa kële woowee ko xale bu góor gis nga yooyu yëpp boo ko boolee mu neex ci doxaan bi mais su ñëwee ci biir sëy bi yow sax da ngay xëy suba taayee woo sa jabar ne ko yow ci loo nekk te gis nga jigéen nga woo ko rek nuyu ko loolu même bu dee foofu rek nga yam mooy journée neex na mais woowoo ko moom perturbé gu waa sama jëkkër lan moo tax woowu ma aussi tamit ku jigéen ki jëkkëram woo ko jotu ko léegi dama lan moo tax sama jabar jëlu ma xaw ma si lu mu nekk léegi nag yooyu noonu ak li Bouna wax sànq mooy jigéen fexe ba ñu am temps yi muy feem yi balaa muy génn ku jigéen ki lu mu am liggéey foog mu am temps bu muy toppatoo jëkkëram aussi tamit ku góor ki lu mu liggéey tamit foog mu am temps bu muy bàyyi ci mbedd mi di taxawaalu mu ñëw tamit di xool ay feemu jabaram mais bu dee duñu toog dëkkuñu bu yàggee ñoom ñaar dañuy dootuñu xàmmante te loolu nag fi mu jëm mooy pour yàq sëy kon maa ngi lay gërëm daam comme ñun koy dañ fi nekkoon invité rek comme benn psychologue boo xamante ni dañu taxawoon di orienter débat bi mais daal nañu gars yi waxtaanaat Karla wax na ko lu gën a am solo muy communication ñaari waay dencante yi surtout yu neex yooyu yu ndaw yooyu ak aussi surprise yi ñuy bettante nga dem jënd ko te yëgu ko
moo ñëwee nga seeral prix bi mu ne la séeri ñaata nga ko jëndee ko lii de seer na jëndee naa ko 100 000 mu ne lu tuuti lii nga ne ko waa jaral nga ma ko gis nga yaa ngi comprendre moom it ku jigéen ki dem jëndi Lacoste indi bu jëndee teg wala mu jëndi parfum indi jot tagal la gis nga bu waxee mu ne yow de jaral nga ñu gis geste yi ndaw yooyu ak woote yi ndaw yooyu ay feem la yoo xamante ni mën na dëgëral sëy. merci beaucoup Cissé ci kàddu yi am solo yooyu nga xamante ni wax nga ko fii léegi ma bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy Carla mu joxe mot de la fin. d'accord daam di kontaan bu baax a baax comme ni ko Véro waxee comme bi mooy suñu première émission ci nañ ko waxtaanee ñi ngi doon waxtaanee li nga xam ne moom mooy jonge je pense que ni nit yi déglu nañu bu baax a baax a baax. jigéen da nga war a jonge góor da nga war a jonge mais jigéen aussi taamu nañ ci nga nekk jigéen boo xam ne da nga dal avant tout comme li bu na wax tamit de jigéen da nga war a set parce que set moom mooy déterminer lépp jigéen mënoo bañ a set ba pare nga bëgg sa jëkkër collant ci yow mënul nekk te góor dafa collant donc nag bu fekkee ne da nga yor góor bi nga xam ne dafa collant da ngay soxla nga set parce que jigéen dafa bëri na rukk bi nga xam ni dafa soxla set te man ko doon sànq am na benn produit boo xam ne mën ngeen ko utiliser mooy muscle Altahara xam naa damay bàyyi benn yoon ba beneen émission comme ça dinaa leen expliquer bu ko defee jéeg yu bëri xam nuñ koy utiliser parce que produit bio la te l'islam daf ko santaane jigéen di ko utiliser donc li may wax rek moom mooy sama mbokku jigéen ñi nañ xoolaat defarin gi xoolaat gën a mën a téye seen góor gën a mën a duus di dara góor ñu aussi parce que soxla nañ ko trop di leen jox dig daje ba beneen émission ak beneen thème incha allah maa ngi remercier ñi nga xam ne ñoo nekk ci équipe technique bi kii di Lil Salam ak Amir maa ngi remercier aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokk plateau di leen wax à la prochaine ba beneen incha allah. merci beaucoup mbokk yi xarit Carla ci conseil am solo yooyu nga xamante ni def na ko fii léegi xamoon nu mu ko xeewaaye après incha allah xam naa prochain numéro dina ñëw ñu gën koo décortiquer tey gis ngeen mbokk yi thème bu am solo bi nga xamante ni doon nañu ko def muy jonge ci biir néegu sëy ndaxte comme ni ñu koy waxee rek jonge du ci jigéen rek ci góor la ndaxte néegu sëy bu ñu koy wax moo talante moo tax ñu koy wax kon ku jigéen ki ni muy dabee sa bànneex yow ko góor ko aussi tamit noonu nga war a dabee bànneexam ndaxte moo talante la ndaxte comme ni ñu koy waxee rek ku nekk da ngay am andi su ko defee bu matee rek après ku nekk mën a mottali sa morom ba tax na ñiy wax rek képp koo xam te ñu ngi seetaan rek bu fekkee émission bi neex na rek ñu ngi lay wax nga abonné bés li nga xamante ne moom mooy j'aime waaye di wax rek seen émission nañ koy waxtaanee nii lay demee nag saa su nekk ndaxte saa su nekk di ngeen gis ñu andi fi ay invités yi nga xamante ni dinañ ko gën a mën a di waxtaanee ndaxte société bi actuellement ne fi ñu toll dafa laaj ñuy gën a waxtaanee li nga xamante ne moom mooy biir néegu sëy ndaxte bu na wax na wax ju am solo il faut que parents yi di jàngal seen doom naka la ñuy sëyee parce que dañuy gis ni souvent dafa am ay yenn débat yoo xamante ne parents yi dañ koy jàppee ay débat yoo xamante ne xëy na dañ ciy rus di si waxtaan ak seen doom mais sëy boo nekkee yaay da nga ciy war di waxtaan ak sa doom que papa aussi tamit sa doom bu góor aussi tamit da nga koy war a woo nga ciy waxtaan ak moom góor nan la war a mën a téyee li nga xamante ne moom mooy jabaram parce que communication yooyu bu ñu koy def rek mën na am lu bëri loo xamante ne wala boog du ñu wax divorce du am mais dina wàññeeku mais bu fekkee tey dañoo takk sa doom problème am ba divorce am nga ne ko njëkkoo ko fi doo ko fi mujjee kooku yaar naa communication boobu boo koy def sa doom yaa naa dinañ koy konteel ay jëkkër te loolu yaa naa parent bu nekk da ko war di dawal doomam mbokki kon ñi lay demee saa su nekk may jaajëfal bu baax a baax El Hadj mi nga xamante ni tey fekk si woon nañ ci plateau bi ak ki nga xamante ne moom mooy Bouna may jaajëfal Carla ak ki nga xamante ne moom mooy Véro ñoom saa su nekk di nga leen gis si émission bi nga xamante ne moom mooy nañ ko waxtaanee di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi ak réalisation muy Amir ak ki nga xamante ne moom mooy Lil Salam du nuyu Maguette du nuyu ñëpp ñi nga xamante ne waxtu yi ñu ngi ñuy bàyyi xel du ma fàtte nag comme ni ma koy waxee saa su nekk sama mbokku waalo ak sama mbokku bambara yëpp Pikine nag mention spéciale ñi ñaanal nag waa AS Pikine bu baax a baax ku bañ ñun bëgg nañ ndaxte lu ñu mënti am rek Pikine la kon ñuy jaajëfal bu baax a baax waa Pikine daje beneen yoon ak seen benn émission nañ ko waxtaanee jaajëf